asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi tàmbali di nemmeeku seddaay ci yenn goxu réew mi rawatina ci boori sow maanaam boori Ndar jàpp Ndakaaru waaye tamit ca Petite Côte jëm boori Casamance loolee nag dana fi desandi ci fan yii di ñëw waaye tamit bu ñu demee ba ci diggu bëccëg gi dana tàng sax lool ci biir dëkk bi rawatina diggante diggu dëkk bi jëm ba boori ba gànnaar ak penku mbokk yi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le tàmbale ko suñu animation satellite nañ gis que dana am tuuti niir yoo xam ne danañ doxantu ci gox yu bëri ci réew mi waaye du ko tax a fës noonu ba tax na sax ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba ñu ngi séntu ay asamaan soo xam ni dana bëri niir waaye tamit daanaka asamaan su leer gi tamit dana fi fës lool donc tuuti niir lay doon ci boori bëj saalum réew mi diggu réew mi jëm ba boori bëj gànnaar asamaan su leer naññ nag la ñuy xaarandi ca Diourbel jàpp boori Kaffrine waaye tamit ca Matam température yi dana wéy di dal niñ ko waxee ci tàmbali bi ngelaw yoo xam ne day jógee bëj gànnaar loolee nag moo fi indil seddaay bi rawatina nag ci boori Casamance Ziguinchor Sédhiou jàpp boori Kolda ñaar fukki degré lañ fay xaarandi ba fukki degré ak juróom-ñeent muy température bi gën a néew ñu ngi koy xaarandi ca Tambacounda waaye tamit ci Grande Côte bi Louga jëm ba boori Ndar waaye tamit ca boori Petite Côte bi muy Mbour niñ ko waxee ci tàmbali bi foofee la seddaay bi di gën a fës température yi nag dana xaw a gën a kawe ci diggante ba gànnaar ak penku ñaar fukki degré ak benn ba ñaar fukki degré ak ñaar jëm boori Kédougou température bi gën a fës nag ci wàllu daanaka ci kawe muy boori Ndakaaru ñu ngi koy xaarandi foofee ci Ndakaaru muy ñaar fukki degré ak ñeent mbokk yi ëllëg ci àjjuma ji asamaan si dana leer bu baax jant bi moo fi gën a fës température yi nag dana wéy di kawe ci diggu réew mi jàpp ba gànnaar ak penku fanweeri degré ak juróom-ñaar jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñeent diggante Sine Saalum jëm ba boori ba gànnaar ak penku waaye température nag bi gën a kawe ñu ngi koy amee ci diggu Saalum bi mooy ca Kaffrine ak ñeenti fukki degré fanweeri degré ak ñeent ba juróom-benn ca Casamance jëm ba boori Kédougou ñaar fukki degré ak juróom-ñeent muy température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru nag ngelaw liy jóge ci géej gi ñu koy woowee ay alizé maritime moo fi desandi ba tax na température yi du ko tax a kawe noonu tàngaay bi nag dana wàññeeku ci diggu bëccëg gi ca boori Ndakaaru mbokk yi li moo doon xibaar yi muy seddaay goo xam ne ñu ngi tàmbalee di ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori sow loolee nag ci guddi gi lay doon waaye diggu bëccëg gi dana tàng lool rawatina ci biir dëkk bi jox leen dig daje mbokk yi ba ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf